adduna xam ne doomu aadama lépp lu mu ñëwee moromam ëllëg bi koy sabab lu fii mu ngi jàlloog moom benn tayel teebu toppandoo ko wala yeneen yi ko jarul mu jëndee ko ko gannaaw bu ñu santee kon buur boobu julli ci yonent bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bi gën a rafet ñu tibbee ci suñu xol di bég ci yéen di leen gërëm ci daje bi di ñaan suñu jotaay bi suñu borom boole ci jotaay yi nga xam ne képp ku fa toog doo fa jóg lu dul loo amoon ci bàkkaar ñu fax ko def jéego bu ñu jéggi jëm ci fii ak jéego bu mu delloo këram muy daraja yawmal xiyaam ñaan képp koo xam ne am nga yéene te ñëwuloo itam suñu borom boole la ci loolu ba ñuy jëf aju ci yéene mooy lépp xam li ngay jëf lu mu doon jëf ko moo waral lépp looy gis loolu amee ñu toog di waxtaane yàlla ak yonent bi lislaam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu di loo xam ne lépp lu di moom moo ko ëpp njëriñ mu jar sànq say nelaw jar dox say soxla jar di jaay bu yàgg ndax kenn ku nekk bu xamoon li nekk ci loolu lépp du tàyyi ci dijaay bi te du ci mukk soxlaam yi mu dox ak nelawam yi ngir bu seetee kanamam li fi kanamam ak war a yàq ay nelawam war a dak ay soxlaam ndax jaar-jaar yu bare ngi ci kanam jaar-jaar yooyu ngir teggi lépp luy naqar lépp luy jaar-jaaru metti jaar ci jaar-jaar bi nga xam ne mooy bu mbëgg mooy bu fuukare ëllëg mooy bu bànneex tax ñu toog te waxtaan ndax nit wolof nee na wala na waññi boo gis ci benn lay dale jàngit mu ngi tàmbalee ci base miim kon nit fu mu bëgg a àgg du xëy àgg waaye am na yoon wu mu war a jaar ak na fu mu war a tàmbalee tàmbali nag bu mu ci doon day sew waaye fu muy mujjee mooy rëy loolu lu ko waral dafa am ay charte benn nit bu mu yokkat na xam li muy wut na xam li muy def lu mu koy indil ëllëg bu ko xamee dana farlu dana muñ coono dana way itam ca la muy jëf ba dara du ko mën a yàqal dara du mën a dox digganteeg moom ndax adduna géej la dañu bari lap nañ ci géej koo xam ne boo duggee xam ngeen ne ku lap day say pexe jeex na keneen lay soqali waaye yow dootoo soqali sa bopp te li lay soqali mu ngi aju ci sa jëf ndax sëriñ bi nga aju lu mu baax baax lu mu doy doy waar yonent bi nga gëm lu mu baax baax lu mu doy doy waar sa jëf bokk na ci lii tax nga mën a jëriñ ci moom sa jëf ak sa cofeel ak sa fonkeel muy waral li tax nga mën a jëriñu njëriñ lu mat ko xam na ne bu fekkoon ne aju rek ci jëmm ji yàlla fonk jox ko lépp dana doy ñi sëñ Tuubaa yaraloon boppam li ñu daj lépp duñu ko daj daan ko waxtaane li muy won jëf njëriñam nga xam ne kenn doyluwul waris ko lu tàmbalee ci laal tuuti ci ñi suñu borom njëkk a tànn mu ñu di ay yonent indi leen ci kaw suuf li ñu daj ñu tàmbalee ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam gis ne nit la koo xam ne dem na ba yëgatul dara lu dul boromam bi ko suñu borom defee yaayam indi ko ci àdduna daf fekkoon buur boo xam ne day rey liir yi ni Muusaa daje woon ak buur bu mel noonu ñu jur ko nëbb ko ci xunt gisul asamaan gisul nit ngelaw upp ko gisul dara guddi lañ ko génne bu mu génnee téen xool asamaan biddiw la gis biddiw bu gën a leer ci biddiw yi mu dal di ne ah ndax kii mooy sama borom nga xam ne kon borom xol bu leer boobu nga xam ne ba mu dee xale tuuti xamagul dara takk ndeeru màggug suñu borom mu ngi dal ci xolam ba mu xalaat wóolu ne am na borom am cofeelu war a jéem a xam borom bi kanam loolu di itteem ba yóbbu xelam ak xolam bi mu génnee li mu njëkk a seet mooy borom bi mu téenee asamaan gis bidéo bi ne sama borom a ngi nii dañul di ko xool ngir cofeel gu metti di ko seetantal ba biddiw suux mu ne ah kii de du suñu borom réer na ma gisatuma ko du sama borom
weer wi fekk mu ne ah kon nag kii la xool weer wi ak cofeel ak bànneex bu mag ak këy ci yaramam ànd ak lox ak tiit ne mu ngi jàkkaarloo borom bi ko bind weer wi si wax mu ne ah kii daal du suñu borom man de jaaxle naa biir seen jant bi fenk mu xool bi ne ah kii rek day gën a rëy moo gën a leer kii nag mooy sans borom tabaraka wa taala ànd ak nag melo woo xam ne melo jaam bu xam boromam ci kanamu boromam la jant bi so mu ne ah sama borom daal bu ma dimbaliwul woon ma boppam danaa nekk ku dee ci cofeel danaa nekk ku réer danaa nekk koo xam ne du ma xam foo jëm ak sama mucc fan la liñ gis ne kon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci bi mu ne perandal la xam boromam wa tax alquran wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina Ibrahima jox nañ ko jub bu mag bu njëkk ci njël benn ngoneem Ibrahima di koo xam ne bi mu gisee xiram yi ñuy jaamu mu dal di am naqaru xol ndax fii rek suñu borom ci xol yi mbindeef yi bëggul kenn bëgg dara lu dul yàlla bëggul kenn xeeñtu dara lu dul yàlla waxuma laa di jaamu lu dul yàlla mun la xaj ci kaw suuf ak xiram yi mu daal di yàndaxtal gaa ñi ba nga xam ne jamono ju kenn néewul ca béréb ba nga xam ne ca lañu samp seen xiram yi ñu daan jaamu tuddee ko ay yàlla mu daal di fab semiñam waaw ak si mënatu ko muñ gor xiram yëpp ba ñu daanu mu fab semiñam yëpp ko ci xiram ba gën a mag daal dem yoonam ah di gaa ñi dellu tee fekk seen yàlla yooyu ñu tuddee yàlla yëpp tëdd ci suuf ñu mer lool tiit ndax dañ koo gëmoon ana kana war a def lii jigéen ju màggat rek moo koy gis naa am na benn xale dañ ñëw na fii rëbb na yàlla yi saaga na leen xas na leen lu ban lu ne wax na leen ko xam naa bu amee dara luñ fi def moom lay doon ñu ne ah jëli leen ko ba jëlee ko indi ko ne ko waaw yow yaa def lii de mu ne ah man bu ngeen ko bëggee xam laaj leen ko seen yàlla ju mag ji ngeen ne yàlla la kii gàddu si mi ñu taxaw xanaa moo leen ko def ah am nañu kersa ndax xam nañ ne ma mënuñoo laaj ñooñu bañ tontu leen dara ndax ay bant ak ban bu ñu tabax rek lañu kon mënuñu wax dara rus nañu nag xamuñu lu ñuy tontu Ibrahima ñu ne bu ñuy tëggee ba mu yàgg ñu xam ne wax ji du sottee nii ñu ne ah yàgg na xam ne ñii kat du ñu tontu mooy leen kon day yéen ñu alku ngeen nit kuy jaamu lu ko mun la jëriñ mënu koo lor yéen day toroxte ñeel na leen ñu mer am naqar amu tiis ci loolu mu leen def ndax fekk na la ñu gën a fonk mu suufel ko woyofal ko yàq ko ne kon nag kii daal amuñu dara luñ ko mën a def lu dul nañ ko lakk ñu dal di fekk bënn goo xam ne sàmm bu gën a xóot te gën a yaatu ñu taxan di ca def ba matt mi bari lool ba jéggi daye ñu taal ko ba nga xam ne njanaaw lu naaw diggante safara wi ak asamaan rek daanu ci ñu xam ne ku jege safara wi rek lakk ñu def ko ci li ñuy wax mbaq catapulta la ko tubaab yi wax mooy al mun janiq ci arab teg ko ca fettax ko mu naaw wuti kamuk safara ga bi mu ne jëyi ba ci kaw asamaan si Sidna Jibril ci yërmandeem naawee juróom-ñaari laaf dogale ko ne ko ma fay safara wee mu ne ko ku la ko sant ndax yàlla la ko sant wala sa yërmandey bopp mu ne ko man sama yërmandey bopp rek mu ne kon bàyyi maag yàlla mu ne ko kon ñaan ko bopp mu musal la ci safara mu ne ko xam gi mu xam lii ma nekk doy na sax xolal ma di ko ñaan Ibrahima bëgg na yàlla ba jaral na ko ñu taal ko ci safara bëgg na yàlla ba jaral na ko lu mu amoon mu ñàkk ko bëgg na yàlla ba gisul dara ci kaw suuf amul dara luy neex ci xolam lu dul yàlla looloo yaral suñu borom xaritoog moom def muy xalilu rahman suñu borom ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima dal di gëdd safara ne ko seddal nee ñu bu yemoon ci seddal rek safaraay raw galaat kon seddaay ba mooy rey Ibrahima mu ne wasala teg ci wa salaaman ala Ibrahima ak na nga nekk mucc itam ci Ibrahima Ibrahima jamono yi mu am ci biir safara mooy jamono yu gën a neex ci dundam ci moom mu nekkoon nit koo xam ne bu xoolee lu yàlla bind lu mu doon daf cay gis yàlla tey di xolam di tey mbét bi muy am waaru gi muy waaru daf koy dikkal tax mbindeef mu mujj fekk du fexe lu dul jéem laa jëriñ du lekk mukk moom dong du denc dara lu mu am joxe ko ngir bëgg yàlla loolu lépp teewul natt yi nga xam ne moom la ko suñu borom nattu lépp ngir li muy xaritam waral ko buñ seetee itam Muusa alayhi salaam ñu gis ne bu yonent la boo xam ne
gannaaw nooxin moo gën a sonn ci yonente yi noonu yi gën a am doole la ko suñu borom booleel noonu bu mu jógee rek suñu borom indi beneen bu ëpp doole boobu caay-caay gu ne def nañ ko ko coxar gu ne def nañ ko ko métti gu ne def nañ ko ko bi nga xamee ne mu ngi jógee Misra jëm Madiana di gàddaay ci bu mu rayee nit ka te ñu di ko seet bëgg koo jàpp dox na ba naaj bi xiif bi ak mar wi tax mu daanu di raam ba kër gi xaw a sedd ngelaw li upp ko mu jóg mën a dox amul lu mu lekk lu dul ñax mi mi sax ci suuf lay lekk ba nga xam ne xiif na xiif boo xam ne omaay boo xam ne boo xoolee biir bi da ngay ci wertaayu ñax mi ni mu werte ci biiram ba bi mu àggee ca teen ba mu àggee ci yonent yàlla Suaybu ba juróom-ñetti at yi mu ko sàmmal bi mu ko mayee doomam bi muy dellu si di delluwaat Palestine mu dikkee ba ci yoon wi liw bi metti dox na si am xaleel mu seen luy xóoy ci xur woo xam ne xur wu naat la ba doy waar xur wi aw tunda ba tiim tund wi gën koo naat mu defee ne safara la ne toog leen ma jaari fe ndax bu ma demee gis fa safara soo xam ne daañu ko mën a jaaroo mun mën leen a tàngal waxtu gënee jub jege rek te bërëb bi gën a naat di gën a leer ba suñu borom xamal ko ci kàllaamam ne ko summil sa dàll yi yaa ngi ci xur wu tedd wu sell mu summi dàll yi bërëb bi gën a yanji gën a raglu gën a kéemtaane Moussa gëdd rek Moussa gëdd ba agsi ci bërëb bi di kàllaama suñu borom mu xamal ko ne ko yónni naa la ci Firawna Moussa waratula dellu ca soxna sa te yërmande metti na xolam ma ngi tar waaye fàtte na loolu lépp ndax yónnent bu diis bi ko suñu borom yónnent bi nag diisaay bi mu ragal li ko suñu borom sant dara manque ci mu fàttali ko Firawna xam ne Firawna nga koy nekk te am na ku mu farayoon te bu accès mën nañ koo rey Moussa ragalul ku ko rey dafa ragal yónnent bi ko yàlla yónni tànn gi mu ko tànn ci mbindeef yi mu bañ a matal loolu mu xamal mu ne suñu borom kat rey naa fa nit te ragal naa bu ma demee ñu rey ma te nga ma booleeg Haaruna sama rak wala sama mag mu gën a dëgëral sama kàttan ndax man sama lamiñ mënu la tàlli dama dotam mënu ma wax ju leer ji ñu gaaw a xam kon dimbali ma nga defal ma loolu suñu borom xamal ko loolu xamal ko ne ko Haaruna def naa ko yonante tey mu ànd ak yow Moussa bi mu ñëwee ànd ak nekk ci Firawna guddeeg bëccëg Firawna di ko fekkantoo muy noo jaaraat ci jaar-jaar yi ñu jaar yëpp xam ngeen ne suñu borom nattu la leen natt bu metti ci weddi gi ñu weddi Moussa indi ay njéeréer yu fees dell taw suuf boo duggee sa néeg njéeréer bi fees dell néeg bi njéeréer yi fees dell lal bi ndab loo teg mu fees dell ki njéeréer ba nit ñi jaaxle ba xamatuñu lu ñuy def ñu àgg ci Firawna ne ko gannaaw yow yaay buur tàkkal pexe ci njéeréer li mu ne leen léegi bu soobee yàlla dal dina bu ndànk dem ci Moussa ne ko waaye Moussa yow ñaanal sa borom bi mu dindi njéeréer bi bu ko defee danaa gëm te danaa wax banu Israël yi fu ñu topp la mu ne ko yaa ko wax de mu ne ko waaw maa ko wax yéen incha allah Moussa dal di ñaan njéeréer li dañ Firawna dal di woote ne leen gis ngeen ko dindi naa njéeréer li suñu borom dal di indi teeñ nattoo leen ko tak teeñ yi fees dell loo bëgg a lekk ci bëti bu muy teeñ kese teeñ yi fees dell sa mbubb mi fees dell sa yére yi di dugg ci sa bët yi dugg ci sa bakkan di dugg ci sa gémmiñ loo def muy teeñ foo jaar ci kaw teeñ ngay jaar ñu jaaxle yàlla ci Firawna ne ko noo bëggoon nga dimbali nu dindi teeñ yi yow mi buur mu ne leen léegi dal dellu ca Moussa ci lëndëm gi déeyaale ak moom dama bëggoon nga dindi teeñ yi jaanal sa borom bi mu dindi ko bu ko defee danaa tuub te danaa wax banu Israël la ñu topp la Moussa dal di ñaan teeñ yi dañ mu daal leen di woo mu leen ci dindi naa teeñ yi waaye ñu lànk bañ a tuub Moussa bañ a tuub suñu borom dellu indi ay mbott yoo xam ne dafa fees dell kër yi fees dell néeg yi fees digg kër yi lal bi nga bëgg a tëdd doo ci mën a tëdd mbott rek la soo bëggee wàcc foo teg sa tànk mbott la ci mbott yi ngay jaar ba nit ñi dellu ci coono boo xam ne ak jaaxle boo xam ne xamatuñu lu ñuy def dellu ci Firawna ne ko yow muy buur dindil mbott yi mu dellu ca Moussa ne ko yow day waxtu wu nekk nga ne bu ma ñaanee rek bu dañee nga tuub boole mag banu Israël ñu topp ba gëm suñu borom waaye doo ko def mu ne ko bi yoon moom boo defee lii rek danaa ko def Moussa ñaan mbott yi dañ ñu dellu ca la ñëwoon rek bañ mu dellu leen nattoo deret ji ñu jaarati foofu ñu jaaroon rek nga xam ne Moussa dem na ba amatul pexe moo xam ne mii mën na koo tàggoog Firawna topp na ko ba nga xam ne tës na amatul fu mu jaar rendi leen rek moom ñi mu àndal moo leen dese suñu borom soog koy jox ndigalal mu génn dëkk buntu kër yi ñu ànd ak moom ñëpp ñu sàkkal leen mandarga mu jóg ci digg guddi bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg a génn Misra ba sës ci
géej gi fekk Firawna ak i nitam yeewu nañu ba xam li xew ñu topp leen ak lël boo xam ne kenn xamul ni mu toll nga xamee ne waa niti Muusa ak Muusa dikk nañ bëj sës ci géej gi ñu gees seen gannaaw gis Firawna ak mbooloom xamatuñu fu ñuy jaar ñu ànd ak Muusa ne inna la mudrakuna ñun kat daañu nu jot yonent Yàlla Muusa am na ñoo xam ne ci ni mu doyee woon waar ni mu luqee woon njur di dugg ci yu bari di def yu bari di léeg-léeg mu dellu gannaaw dellu ci boromam ba am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Muusa dafa doonoon ko ragal waaye Muusa ci ëpp fit ndax jamono yi nga xam ne dem nañ ba ñëpp jaaxle ñëpp tiit Firawna ngi ci seen gannaaw géej gée ngi ci seen kanam Muusa rek a dellu ci boromam moo tiitul kallaa inna ma'i rabbi sayahdini déedéet sama borom a ngi ànd ak man te dina ma jaarale yoon noonu la ko suñu borom digale mu dóor yet wa ci géej ga ñu jàll Firawna ñëw lap ci lenn ci wax yi Firawna rek du noonam Xaaruuna doomu tàntay Muusa la woon dafa nekkoon ku bari alal lool te Muusa ko daan ñaanal amul woon dara di ko Muusa sante génne asaka mu seet asaka ji mu bari mu ñeññ walbati ko nag def Muusa noon di ko fexeel pexe yu ñaaw yu nekk benn bis mu fekk yenn jigéen yoo xam ne dafa ëmb te amul borom kër mu jox ko ci wurus ak xaalis lu tax mu nangu ci kanamu mbooloo xam le ne Muusa mooy ki ko def loolu mu dal di jekk bis boo xam ne Muusa ngi waare nit ñi gën a bari lool mu yebal ku laaj Muusa ne ko waaw nit bu moyee yàlla luñ ko war a def mu ne xanaa ñu rey ko mu ne ko ak ku mu doon Muusa ne waaw waaw mu ne ba yow sax bu ko defoon dañ laa war a rey Muusa ne waaw waaw mu dal di woo jigéen de mu génn ñu dal di koy laaj lii ana ku ko waral mu dal di ne Muusa muy taxawaay bu doy waar ñu kuy woote jëme ci yàlla te sax pexe moo xam ne bëgg waa adduna bépp xeeb ko waa adduna bépp bañ ko waa adduna bépp teg ko nit koo xam ne ku dëng te li muy woote dara du ci moom te Muusa yéen bi ko yàlla yéen di lu diis ci moom ba doy waar doom jooju ci biir yaay ji bokk na ci ñi ñu xam ne nee ñu wax nañu ñi wax ci biir ko ak kooku nga xam ne su wax ci biiru yaayam bi nga xam ne Seydina Jibril wàcc na ci xew-xew boobu fab yetam wi ne ko ruk ci bopp liir boobu nga xam ne ji doogul laaj ko kan moo ko jur mu tudd ki nga xam ne du Muusa jamono yooyu nag Muusa seette kii ana lana ko war a fay lu yoon wax ci moom dellu ci boromam suñu borom ni ko moom loo naa la mbiram lu la soob rek mën nga koo def yonent Yàlla Muusa ne suuf wannal Xaaruuna xam ne bu ko wan loo Xaaruuna rek te alal ji des fi ñu ñaaw njot ñu ñaaw lamiñ daañu ne Muusa dafa bëggoon a jël alal ji rek moo tax mu alak Xaaruuna Muusa ne suuf booleel alal ji ak Xaaruuna yépp wan na nga xam ne suuf si ne lu ko tërif ba ci ndiggam mu dal ne Muusa anis nii Muusa xettali ma dimbali ma sama mbokk mi Muusa bañ dal ne suuf wan na ko ba ci mbagg yi mu dellu ne Muusa anis nii yaa Muusa anis nii Muusa xettali ma ay Muusa dimbali ma yërëm ma Muusa ne suuf wan na ba ci sikkim bi mu dellu di xettali ko Muusa ne wannal mu wan ko ba mu daj dinañu booba ba suñu jon yàlla tey bis bu suuf xëyee rek wan suñu borom wëlbatiku ci Muusa ne ko Muusa ana sa yërmande man de bu fekkonte ne man la ñaan xettal kon danaa ko xettali ana yërmande ji nga am suñu borom yedd Muusa yonent Yàlla Muusa Firawna Xaaruuna Saamir yi bi nga xam ne moo tabaxoon ni yëpp wurus bi fexe ba biir banu Israël jaamu ko ba bëggee jaar ci ni mu def ba yëkk wi mën a naññi di wax ba ñu defee ne yàlla la di ko jaamu day gudd Saamir yu moomu kon moom it bokk ci nooni Muusa yu mag yi te wacc ibnu Anak fi sàmm dafa gudd Muusa nga xam ne noonu bu mu noppi ci moom rek beneen noonu taxaw di yàq li muy jëf ba tax na daanaka xibaaru Muusa moo fees alquran ba ñu naan kaada alquranu an yakuna musawiyan daanaka alquran Muusa rek la nga xam ne suñu borom bu doon nit da nga naan Muusa rek ko saf alquran li mu ci nettali ci mbiri Muusa nettali ko ci mbiri kenn bu ñu jógee ci Muusa mbiri yonent yàlla noonu ku ne dégg na ko moo gën a rëy di sax lu nekk la daj daf daan waare ñu dem yéeg ci kaw saax ab doj woo xam ne ay kilo yu bari la peese bu max ko ba mu dal ci bopp bi wala ci ndigg li mu dal di tànni sedd guy yi ñu wat sànni ko ca sën ba bu guddee ba ngelaw lu sedd li ëpp ko mu ximmaliku bu jógee dellooti di woote ci kaw suuf juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk doomu aadama yi bañ mu xool biiru jigéen ñi
xool góor ñi gis ne amul kenn kuy war a juddu koo xam ne kii dana gëm woote bi yàlla mu toog ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf benn mbindeef innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajaran kafara soo leen bàyyi dañuy réeral sa jaam ñi xasoon a gëm mooy ñu néew ñooñu ànd nag moom ca gaal ga te kenn du juddoo ci ku dul yéefar rek nit ku bon suñu borom faral loolu mu bindoon lépp ba mu des ñi ànd nag noonu rek ci gaal gi nga gis Isa ni ko yahudi yi daan nappatoo amul woon dara ci kaw suuf moomul woon dara xolam yàlla doo nga ci nekkoon ay loxom yàlla doo nga ci nekkoon néegam yàlla doo nga la fa bàyyi amul woon ñett yëf rek la moomoon ci kaw suuf dañu muy ngeganaayoo dañe bi muy dañee boppam ak battu bi muy naane bu demee ci àll ba gis ndox gis mu dox ba gis kuy peñee ay baaraam boppam mu daal di sànni peñe ba gis ku ngeganaayoo loxoom mu sànni doj wa gis ku sëgg ci mar di as di naane ñaari loxoom moo ci battu Moussa moomul dara ba bi nga xamee ne yahud yi ni mu daan wootee xam su mbor daf koo joxoon lamiñ wu wér wu leer ak xam-xam bu bari bu wér boo xam di dugg ci xol yi muy xam le ne borom alal yi alal dana dox seen digganteeg yàlla ndax bëggaayu alal bi day buux bëggu yàlla ci seen i xol mu di leen xamal li nga xam ne way ñàkk ñi leen di defal ak la leen yàlla dencal ëllëg di leen xamal ne malakuutu samawaati kenn du ci dugg te moom toll na bën bënu ko ci alal ba mu ko defee way ñàkk ñi ak ñi nga xam ne dañ leen a suufeel fekk lu leen di defal ci seen xol ci waxi Isa ñu topp ko ba def diiraan bu bari yahudi dal ne kii dana folli ji buur bi dana jaxase ji fi ndax fekk nañ ñi gën a ñàkk mu di leen xiir ci ñi gën a am di leen xeebloo nañ ko sàkkal pexe ba ñu atte rey ko ne dañ ko war a rey suñu borom nirale ko xaritam yëfaram boobu nga xam ne dafa tuuboon tuub boo xam ne du dëgg ci moom ànd ak ñoom te wan leen Isa nga ci ne kon suñu borom bépp jaam bu mu fi indi te bëgg la dana la teg tiis yoo xam ne yii xam bi nga xam ne tiis yi metti na ci adduna waaye mooy sa njëriñ ëllëg te moo lay xettali mooy yokk sa daraja bu yomal xiyaamee tax na nga muñ loola nga bëggoon itam suñu borom yokk di gis ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li mu daj benn mbindeef mësu koo daj li mu tàmbalee woote mbokkam yi ko gën a jege ñoo ko daan gën a lor di ko saaga di ko xas Abu Lahab mi nga xam ne moom bàyyi bu bokk benn bàyyi yonent bi daf daan dem di wër marché yi di woote mu topp ci moom naan leen bu leen déglu li waa ji wax kat ab jabar la nit la koo xam ne li muy wax dara di ci dégg bu ngeen ko toppee sànku nit kuy aji wala mu jëm ci Màkka jëm ci Kaaba gi di leen ñu ko dogale di yàq ab deram di tekki li muy wax ngir nit ñi wan ko gannaaw mu jaaxle ci réew mi ba nga xam ne daan sëgg di julli ñu fab mbaq sebri kat gàtt bu ñu rey di ko sotti ci ay mbagam kaala wala nii ñaar jàpp ci lati kaala gi mu laxasu ci baat bi ñu xëcc ko ba nga xam ne defe ne dana dee sidna Abubakar dox ci diggante bi bi mu demee ba xat bi ba génn Makka dem Taayif ndax defe ne ñooy tane ñooñu yées waa Makka fuuf boole ko dof ya ak ñu walaakaane ña ak borom xol yu ñaawe ñi di ko sànni doj di ko xëpp suuf di ko yuuxu muy bëtt ñag yi te xamul fu mu jaar amul yoon di ko wax lu gën a ñaaw diggante Taayif ak Makka ni mu soree ak àll boobu ni mu tàngee doj yooyu ku ci jaar ak sa tànk dox ba àgg ba nga àggee la nga séen woon lépp gisuloo ca dara sa xol gën a metti mu wàññiku bi nga xamee ne ñooñu ko doon topp di ko sànni ak di ko saagaat di ko sëllax suuf wàññiku nañu mu xiif lool mar lool jaaxle lool sonn lool mu toog ci kër garab ne suñu borom yow ci yow rek laay tawat li ma ñàkk fayda ci nit ñi ak ni ñu may def waaye waxtu woo xamee ne rek mere woo ma rek sama xol sedd na loolu mu daj bi mu dellu see Makka mënu la dugg Makka te amul kenn ku ko garanti moo tax nu addi garanti ko waaye bu mu dikkee itam reetaan yi ñu koy reetaan xas yi ñu koy xas lu ñaaw li ñu koy def dem nañ ba takk too waa Makka yëpp takk too dugal ko ci xur moom mbokkam yi ko gën a jege kenn du fa yóbbu ñam kenn du fa yóbbu ndox kenn du wax ak ñoom kenn du leen nuyu kenn du toog ak ñoom ñu tumuraanke fa lu mat juróomi at yu manqué ay weer xiif nañu ba lekk xobi garab duñ gis kenn saxaaba yi ñenn ci ñoom gàddaay dem Éthiopie mu nekk ci loolu ba ni ko yàlla dindee teewul soxar gi ñuy soxar ci moom am juróomi nit yoo xam ne ñoo dañoo jéggi woon dayo ci lor gi ñu ko daan lor ci jigéen joo xam ne mooy Hammaalatul Hatab mooy soxna Abu Lahab moomu bokk ci ñi ko gënoon a bañ Umar ibn Hisham mi ñu wax Abu Jahlin xam ngeen ni ko daan def saxaaba yi nga xam ne ñoo gëm ànd ak moom di nit ñi néew doole ñu tumuraanke ca dëkk ba ak ay doxandeem ñu di leen napp ci ndox di fekk àll boo xam ne doj yi dafa tàng ba saam ñu di futti leen yaa xam ne leen fab doj yi gën a gis di ko teg ci seen dënn
naan leen saaga leen Muhammad ak weddi leen yàlla loolu lépp mu teg ci bëtam te mënu ci dara xolam di gën a naqari rek Yaasir doomam ak soxnaam ñu di leen mbugal baray soxnaam loolu lépp mu jàlloo moom te mënu ci dara ba bi ko yàlla joxee ndigalal mu gàddaay génn Makka dem Madina bi mu demee Madina yowut yam fa fekk gën a bari pexe yu ñaar rek yu bon fuñ toll di leen xor ñooñam luñ def ñu dindi di dajale gàddi arab yépp di dugal seen xol bañ Muhammad di leen sax ay pexe seytaane ànd ak ñoom pexe mu ne ñu pexe leen ko pexe mu ñaaw mu nekk pexe mu bon mu nekk yonente bi dëkk ci loolu ba su ko suñu borom dimbalee xam ne am na nit ñoo xam dañuy ñëw moo wan ko ne dañoo tuub la nga nuy booleeg ñenn ci sa saaba yi ñëw jàngal nu l'islam jàngal nu alquran bu ñu génnee ànd ak ñooñu bu ñu ba ci àll bi rey leen lu gën a naqari rek ñu dëkkee di ko def moo ñi mu àndal ngeen xam ne kon te muy koo xam ne kii bu ne woon suñu borom faral ñi ci kaw suuf ñëpp mu daal di koy far ci saasi waaye jamono yi nga xam ne ci Uhud gas nañu kan nëbbu ko cari garab ba mu daanu ja kan nañ ko doj ba mbaxanam weñ ñu mu soloon nor dugg ci jëbi bañ bi damm ñu yëkkati ko génne ko ci raxas gaañu yi deret ji gën a nàcc rek bi nga xamee ne nee nañ ko ñii de da nga dina war a ñaanal lu bon ñu alku dafa mer ba nga xam ne ku ko gis rek xam ne mer na mu wane ne suñu borom daf ko yónni ngir yërmande binde fi waaye yónni wu ko ngir muy rëbb den loolu di xolam ak liñ ko wan lépp ak liñ ko def lépp yéenewu leen lu dul jàmm ji gën a bari ñu gis ne kon jaam yàlla yooyu nga xam ne suñu borom daf leen a fonk tànn leen indi leen ci adduna lu ne daj nañ ko waaye bu ñu niroowuñu nit ñi ay xol amul benn bu ñu leen mësee fitnaan wala ñu sonal leen ba jot seen xol ndax seen xol yàlla dong nga ci nekk bu ñu jógee si ñooñu dellu si sunu sang bu tedd bii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñu gis ne li mu daj mburu ma daju ko ca taal ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon la jaar ñu daan ànd ak moom génn nañ leen ba tey nangu nañ seeni alal ak seeni kër nangu seeni soxna di leen dóor di leen jiiñ naan ay wayu lañu lu nekk ci àddina def nañ leen ko moom ci boppam ndogu bi ko yàlla jox nga xam ne du nopplu mukk may gi ko yàlla may doyloowu ko ndax te nitu yàlla dëgg te yàlla yéene dëgg dara du fees bëtam te lu mu am xam ne yàlla du jeexal fas na yéene am la ca wàlla mu dëkkee koor ba nga xam ne dañoo defee ne du dox li mu bind ci xam ne l'islam ak li mu bind ci dëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko seetee da ngay defee ne bind rek la doon liggéey bi mu fi ñëwee ba mu fiy jóge ñu gis ne li mu laabal ci ay xol li mu leeral ci ay lëndëm li mu xettali ci ay jaam li mu dimbali ci ay nit li mu fi bàyyi ci kaw suuf gisuñu fenn fu ñu ko defee ñu gis ne noonu mu xamee woon ne yàlla boromam baraka wa taala du jeexal mukk yàlla bindee ko muy nit ku xër koo xam ne itam doyloowul lenn loo xam ne li nit ñi doyloo nañ ko lu mu am rek gis na la ci la ko féete kaw dem ba gis buntu bi yàlla muy rasulullah sallallahu taala wa sallam mu xam ne rasulullah lu mu sàkk ci boromam def ko ko mu liggéeyal ko ba rasulullah gërëm ko mu seet képp koo xam ne xeetu na ci rasulullah maanaam di sëtam mu liggéeyal la ba am sa ngërëm kenn ku ci nekk suñu borom fab la mu joxoon kooka yëkkati ko teg ci loxoom ba mu defee ko secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko benn jaam te du ko xamale ci benn jaam ñu ko xamalee secret yooyu le ne ko yaay sama buntu yërmande yaay xettali jaam ñi xamal leen ne leen defal naa la loo xam ne mbindeef xamu ko mu ne wali qaada sirran gaaba an ghayrihi muhit suñu borom wammat na ba teg ci sama loxo te suñu borom ne ko faf naa la teg ci kanamu jaam ñi yaay seen buntu texe jiitu nga doomu aadama yi xamal leen ko mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawla jiitu naa jiitu boo xam ne umpul kenn ku dul sax koo xam ne sa borom texee dil na ko suñu borom ne ko nosub jaam ñi xam naa ko teg ci sa loxo foo leen jëmee ñu jëm fa sa ngërëm mooy sama ngërëm xamal leen ko ndax ñu texe mu ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani nosub bindee fi suñu borom bind ci sama jamono ñu ngi sama loxo lépp lu ma sàkku ci yàlla mu yomb ma suñu borom ne ko waaye kat bu kenn xëccoog yow bu kenn wuuteeg yow loo tere nañ ko bàyyi loo digle rek na ko ñëpp def ku ko deful kat ak texee di rek laa lay fayee xamal ko jaam yi mu ne leen
ajru lazi naaza'ani wa lam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub te bu ko xëccoog man te tuubuloo ko sa fay moo di texee di goo xam ne bind nañ ko ca ndeyi téere yi te duñ ko far ñu ne ab jaam day lu mu tedd lu mu jege boromam xamul fu mu jëm ëllëg ndax doomu aadama mun la sell bu ko booleeg yàlla mu ne kay man suñu borom defal na ma ko bamma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan allahi suñu borom xam na ak dundam tàppe koog sama dund yàlla it kese la yàlla rek mooy sama dund mu ne suñu borom ne ko ku la liggéeyal texe de te xamal naa la loo xam ne newul ci téere yi xamal ko jaam ñi mu ne xafistu ma sina anit defatiri fala takun an xidmati bi fatiri suñu borom jox xam loo na ma wattu loo xam ne sell na ba kenn du ko bind ci téere yi waaye nag ma liggéeyal te boo ma dee liggéeyal day bul tay yi mukk ndax loo def rek xeeb ko ndax moom rek mooy njëriñ li gis ne kon moom jëmm jooju suñu borom defal loolu lépp noppalu woon ci àdduna li ñuy xamal itam ne jëf jëmm ji ko amul wala yàlla bindee texe yi bu yàlla bindee ak texe it wala mu may la dara jëyit laax bu amul cefaay nga ci jëf la gaa ñuy jiitoon tee ndax ngëneel ñaar la fadlul iktisaab ak fadlul ixtisaas yi wax naa ko ba tàyyi al fadlul ixtisaas yi mooy ngëneel li nga xam ne dafa toog sans borom mu def ko ci jaam loolu moom la ñu tuddee daraja moom ajuwul ci dara dul ci coobare yàlla rek waaye nag darajay jëf mu ngi aju ci ki gën a sell yéene te gën a bari jëf ci sellu jëf akuk bareem ak jëf loo xam ne keneen dootu ko mën a jëf sa gannaaw ci lañ waxee ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci loolu itam li sëñ Tuubaa waxee ne illa yaqaadallahu ma lam yakuni daanu ko waxtaane saxaaba yi lu tax ñu ne kenn mënu leen a jot ci jëf dañoo jëf loo xam ne jamono dañ ko doon jëfe wéy ne kenn mënatu koo am occasion la boo xam ne faat na ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaay sa bakkan jaay yàlla sa deret jaay ko sa alal jaay ko sa xol jaay ko sa kattan jaay ko say cër dootoo xool dara lu dul yàlla doo wut dara lu dul yàlla doo bëgg dara lu dul yàlla di ngay génne sa kër di dem ci xare ba da nga fas yéenee dee muñ nga lépp génn nga sa xel ci lépp loo amoon fas koo yéenee dellu si sell boobu ñu sell ci adduna te adduna di medd moo xam ne ku ci laal tax ci xasaw ci sell boobu ñu ci sell moo tax ñu naan shahid soxla wala sang bu dee yomal xiyam deret ji mu takk moo koy seede ak gànnaay yi nga xam ne moom la doon xeexale yàlla suhadaaw yi kon daraja jooju ñu amoon ngir jaayanteeg seen borom dañ koo def seen girub dund bu fekkee ne yàlla wërsëgalal nañu dellu si waat ci kaw suuf itam dellu si ci seen kër génnoon nañ ci ba noppi defoon nañ ko ngir yàlla léegi ab tarax la ci ñoom lépp luñ ca jëfandikoo tuyaaba la joo xam ne daf leen di fekki fa ñu toll ëllëg fa ñu nekk nga xam ne kon ñu ne sidna Abubakar radiyallahu taala anhu bu nu jëllalee ni mu ànd ak yonante bi ci bi muy gàddaay ca xuntuma fan lañ fa am ak li nga xam ne bu muy jógee Màkka mu ngi topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yonante bi bàyyiwu fa dara bàyyiwu fa ndey bàyyiwu fa baay bàyyiwu fa alal bàyyiwu fa xarit bàyyiwu fa dara ñi mu gënoon a fonk ñi gënoon a jeg ñi ko gënoon a jege ci ay waa këram mujj Abu Talib bàyyi Seydina Ali ak Khadija faatu nañu Abubakar moom bàyyi fa ndey bàyyi fa baay bàyyi fa alalam bàyyi fa lépp waaye gisatu ci loolu lépp dara jaay na ko yàlla topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ak xare yi mu ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp bu ñu ko tegee fee nu gis ne benn jëf rek bu ci yemoon it bindee fi dañ leen raw te dootuñu ko jot mukk moo di bi fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jógee te xam ngeen ne giir arab yi ñu ci bari dañoo jaaxle woon rek xam ne kàttan gi yonante bi mujj amee mënuñu koo dékku tax ñu dugg ci lislaam waaye alal sax na ci seen xol sax boo xam ne asaka diisoon na ci ñoom te sañu te bañ dongay tax ñu di ko génne ñooñu bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi seen dellu gi ñu dellu ca lañ nekkoon wacc lislaam ñu ngi ko wanee ne dootuñu joxe asaka bañ a génne asaka sahaaba yëpp amoon nañu ak jaaxle ci ne ñooñu nga xam ne wax nañu la ilaha illallah te mënunoo xar seeni xol xam la ca nekk sañu noo xeex ak ñoom sidna Abubakar la suñu borom ubbi xolam mu xam ne lislaam mbooloo la moo xam ne lenn lu ca manqué rek l'islam ja nekkatu fa mu ne wenn tefu béy boo xam ne daanañ ko jox yonante bi buñ ma ko joxoo rek danaa ci xeex ak ñoom saxaab ba nga xam ne nag jiiri arab yi Musaylama bi nga xam ne dafa woote woon ak yonent ak ñeneen ñi demee ne ñoom ñëpp dañoo dajale ay jiiri arab def leen ay lël fas yéenee ñëw Madina rey jullit ñi Abubakar rek leen dékku xeex ak ñoom ba delloo si l'islam nee nañ jëf jooju raw na ci mbindeef yi rawel boo xam ne kenn mënatu koo jot ñu ne Seydina Omar fukki at ak nangam weer yi nga xam ne moom la fi wuutu Abubakar bi mu fi jógee
wane ci jëfam ak ci waxam ci léppam ne moo gën a maandu ci bindeef yi yor na xilaafa gi yorin woo xam ne menn bindeef lu dul moom mënu ko maandu na maandu boo xam ne daawul jël dara ci alali baytul maal bi te nga xam ne liggéeyatul dara ndax amee xilaafa gi waaye bëgg nangu cee jël dara lu dul li nga xam ne moom lañ tuddee le strict nécessaire lu mun la ñàkk mbub mi mu daan sol fukki daax ak benn ngi ci daf daan tëdd ci suuf loolu lépp ndax ragal yàlla fexe ba nga xam ne jullit ñi nga xam ne jullit dëgg lañu ak ñi nga xam ne naafeq lañu nekk ci biir l'islam di ko tuddoo di jullee ko woor te fu ñu amee occasion yàq l'islam ñu def ko fu ñu jekkoo yonent bi wala l'islam fexeel ko ànd ak yahud yi ca biir di sottante ak ñoom i xalaat mu fexe ba nga xam ne ñooñu ñëpp tiit nañu ba kenn ñemewu ko ba kenn ñemewu la feeñal dara mu fekk l'islam fa mu ñàkkee kattan mu yëkkati ko jox ko kattan jox ko doole ba ñëpp ragal ko mu ne yomal xiyam keroog l'islam dana ko yëkkati dëral ko jox ko kattan ni nga xam ne noonu la defoon l'islam ci kanamu ñëpp suñu borom tabaraka wa taala seede ko ak jullit ñëpp nga xam ne suñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy siraaju ahlil jannati mooy làmp waa àjjana nga xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci moom ci ay ngëneel ne bu ma tàmbali woon fii di ko wax ba ëllëg ngëneeli Omar du jeex waaye Omar li muy bari ngëneel lépp benn ngëneel la ci ngëneeli Abu Bakr ni Siddiq di gis ne Seydina Ousmane jëmm la joo xam ne suñu borom daf koo defaloon zahir ak baatin mu am ci alal lu bari waaye alal yëpp ci diine la ko def moo jëndoon biiru Mu'ta benn teen boo xam ne dafa nekk ci àllu manding boo xam ne moom rek a fa am ndox benn ndox nekku fa nga xam ne ku fa dem te alku ngir mar jege na loolu yàlla jullit ñi dox ci jamonoy tàngaay di xare ji jaaxle ci ndox tumuranke di ko ba toll ci béréb boobu benn teen boobu rek nekk fa ci nga xam ne ab yahute ko moom sidna Usmaan fab ci alalam jënd teen ba dafa njëkk a jënd genn wàllu teen ba di moomanteeg yahut bi bu teyee Usmaan a moome jullit ñi duy bu ëllëg sa bu dee ñaari fan bu ñaari fan am jeexee yahut bi moomee kenn du duy yahut bi mooy duy waaye bu Usmaan moomee jullit ñi duy lépp lu ñu soxla woon ba nga xam ne ñaari fan ñi yahut bi soxla woo moomee du ñu soxla ndox yahut bi amatul njarte mu ñëw jaay sidna Usmaan la ca def junniy dinaar la jënde teen ba jaysul usrati di xare boo xam ne ci jamonoy ñàkk jamonoy tàngaay jamonoy xiif ñu jëm fu sori tàngaay yu metti lool yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ waajal lël bi sidna Usmaan keroog la joxe ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Usmaan mënatu la def gannaaw tey ji dara lu ko lor jéggaloo waxtaan wi nga dog déedéet li nga dog doguloo da nga yokk ndax li nga wax daanaka mun la ñàkk te ñëpp aajowoo nañ ko te lu bari njëriñ la kon yaakaar naa ne wax ji moom jenn la yow nag dëgg am lu mu gàtt ci yow noonu la séen woon noonu lañ la gisee noonu lañ la xamee itam ndax yi tax yëpp mënuñu ko wax dafa gêné tuuti ci sori ci waaye nag xam nga ko xam naa yaakaar naa doy na léegi nag ñu waxaat tuuti rek dellu ci waxtaan wi tuuti xam ngeen ne waxtaan moom bu fekkente ne tëraloo plan binduloo ko ndax xat gi ni mu ko waxee woon rek waxoon naa ko na nga bëggoon mu demee duñ demee da ngay dem ba bëgg a jeexal soog a fa nga waroon a tàmbalee wala nga dem ba sori loo xam ne moom nga waroon a njëkk a wax ci lii waaye lépp baax na jotaay bi ñu toog jotaayu xéewal suñu borom la tabaraka wa taala suñ toll rek dañuy sottente ay xalaat di fàttalente di wétalikonte saar yu ma njëkk a jàng bi may tàmbali wal asri inna l-insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ñaari baat ñooñu moo matal l'islam gépp dénkante ci dëgg dénkante muñ jullit di ko suñu borom indee ci àdduna dund gi muy dund dafa niroog ak julleem dund jullit moo ko julleeyam julli boo xasee ba armal ni nga xamee ne signé nga contrat ak suñu borom sa cër yi amatu ci dara loo war a jëfandikoo ci lu jëm ci àdduna waratoo wax waratoo jëf waratoo xool feneen waratoo déglu leneen ba ba ngay àggal noonu la dund jullit deme dafa am melow xol boo xam ne moom la war a melow woo moom lay wuteeg jullit melo bi
li ma waxoon sànq ci tàmbali bi ne wàññi boo gis ci benn lay dalee am njàng la doomu aadama dafa ñëw ci adduna ngir jàng bu ëllëgee day tari bu seet adduna misaal yu bari la suñu borom misaal ba ci examen yi xale yi def sax wala dong buy jàng alxuraan sax bu ñu ko woowee ne kaay tari bu fekkee ne jàngoon na bu baax bind ba xelam dana dal tax bu xalaat ne bu demee dana tari naka noonu examen yi xale yi passé koo ci xam ne la la war lépp defoon nga ko yàlla mën na laa dimbali naka noonu la dund jullit demee jullit bi jamono ji mu nekk rawatina jamono ji mel ne jiinu toll yi yàq bari lool ak nekkam ci àdduna di lu gàtt mu war cee defar ëllëgam war a sàmm juróom-ñaari ndénkaan yi xam jaar-jaar yi mu fas yéene jaar te mu ne ci kanamam dafa war a njëkk a xam yi koy yàqal yépp mu wattandiku ko xam nag yi koy jëriñ mu taxaw ca ndax doomu aadama fi mu jaar fépp mu ngi ci biir xolam di téere boo xam ne cëram yi koy delloo si ci mbiri adduna moo tax mënu koo jàng moo tax du ko gis bu ëllëgee nag téere boobu nga xam ne lu cëram jëf mu marqué ci xolam lépp la nga xam ne marqué woon na ci xolam ci jëfam wala waxam wala xalaatam mooy téere ba muy jàng ëllëg bu taxawee ca kanamu suñu borom ba téere yi wàcc ñii seen téere di wàcc seen gannaaw ñii seen kanam ñii jàppee seen téere seen ndeyjoor ñii seen càmmoñ ñii di ko woon gannaaw loolu bu fekkee ne mu ngi suñu kanam te nu xam ne kat suñu cër yi dañ ko war a sàmm ndax cër bu ci nekk daje ma nga jànloo benn bunt jëf leen teel bu fekkee ne am nga sëriñ boo xam ne léeg-léeg da nga toog ba mu yàgg nga dem ziyaare ko mu delloo si la ci suñu borom faxas li woon ci sa xol nga am xarit boo xam ne bu ngeen toogee di waxtaan da ngay fàtte adduna ab diir dellu si ci fàttali ko tiraayu bàmmeel fàttali ko taxawaay yawmal qiyaam fàttali ko jéggi siraat fàttali ko yooyu yëpp ko defee sa ragal yàlla day bees bis bu nekk di yokku ndax bis bu nekk rek loo def dana am lu muy def ci sa xol jëf ji ngay jëf muy naaj ci sa xol nu mu gën a baree day ngay dem ba sa xol bi sell boo xam ne waxtu woo wéetee tudd yàlla béréb boo xam ne dégguloo nit kuy wax xooluloo dara benn nga takk say bët wala nga gëmm di tudd yàlla da ngay dem ba sa xol bi ubbiku malakoot ubbikul la ngay jànloog malaayika yi jànloog ruuxi yonent yi ak ruuxi wàllu yi di xool lawxul mahfuz bi gis lañ ca bind xam gis yonent yi gis arasa kursi yu yooyu yëpp nga jànloog moom bu fekkente ne continuer nga ci loolu ba mu yàgg ba yàgg day mujj dootoo aajo woo wéet dootoo aajo woo gëmm wala tudd yàlla lu bari foo toll rek mën ngaa dal di gis loolu le nga xam ne da nga jànloog ak jaam nga xool jëm gis ñu bind ci aji texe la wala aji leneen la kii nanga mi fa ne ko desi ci adduna ci dundam ci nii lay doxee loolu lépp nga xam ne da ngay jànloog moom benn nga am sañ-sañu mën koo wax benn nga am sañ-sañu nga ñàkk am sañ-sañu mën koo wax waaye loolu nga xam ne sa xol bu sell boobu moo la ko waral sa xol boobu li la ko jox moo di jihaaranteeg sa bakkan jihaar ak bakkan moo di ne lépp loo xam ne neex na sa bànneex da nga xam ne du ndigalal yàlla du lu lislaam santaane nga fexe ba wattandiku ko ba loolu nga tàmm ko ba mu làggi ci yow ndax bu fekkente ne sa xol bii ñi nga koy jox nit ñu baax rek lañu ñi ngay waxtaanal ñu lay jëmee ci yàlla la ñi ngay dajeel itam ci yàlla nga lay jëmee boo toogee yëpp itam sa bopp wéet yaa ngi fàttaliku li ci sa kanam da ngay gën a sell da ngay dem ba sa xel mi dootoo ci mën a xalaat lu ñaaw sa cër yi dootoo ci mën a jëf lu ñaaw sa bët yi doo ci mën a xool lu ñaaw bu boobaa nag sa xol bi dafa am lu koy aar loolu yi koy aar mooy wattandiku boobu bu ko aaree nag ba mu sell xol seetu la kon lépp loo xam ne le secret la day rafetlu ci seetu bi nga xam ne mooy sa xol boobule mooy xam-xam yi nga xam ne genn guddi mën nga cee xam loo xam ne nit mën naa jàng ñaar fukki at wala ñeent fukki at te du ko xam bu fekkente ne nag jëmm ji seet na li muy jëf lépp seetlu ñi muy dajeel seetlu fi muy toog seetlu li muy lekk seetlu li muy naan di seetlu jaam yàlla yi nga xam ne ñoom la dëkkal li mu war a diggaaleeg ñoom mu sellal ko wattandiku koo xam ne kii nekku fi nga wax ci morom lu dul noonu wala wattandiku fab alali jàmbur wattandiku lekk loo xam ne le léwul sa xol bi itam nga fexe ba adduna du ci ëpp place mbëkk yàlla loolu mooy li nga xam ne moo lay xëcc jëme ci dexe boobu moo lay xëcc jëme ci melo woowu melo wu rafet woowu nga xam ne boo ko xasee am da ngay daal di sell li ma ne woon nag danaa dellu si ci ñi nga xam ne ñoom la dañ ko waayaral boppam te waxoon ne bu fekkonte ne rek wékku ci ku baax ci doy na ndax bu fekkente ne yaag sa meneen moroomu jullit da ngeen a bokk fu ngeen wékku ki ngeen wékku ci moom mat la mu doon mat lañ ko séenoo sëkk ba nga xam ne dara desul léegi yow lu manqué ci yow la manqué waaye moom matal na sëkk ki nga xam ne itam yéen a bokk fu ngeen féete lu mu la rawee mooy ca jëf ja ak ca yéene jëf jëf nag dafa am lu koy xëcc liy xëcc jëf moo di xalaat ngëm moo jiitu gannaaw ngëm cofeele ci topp ngëm
ngëm day dolliku ci kam na jëf gën a bare rek ak na jëf gën a selle rek la ngëm di gën a dëgëre ndax ñi nga xamee ne boo gëmee ne diw sàngam mii kat nee na la te du fen mukk nee na la ab xare sàngam ñu ngi ñëw te dañoo bëgg a rey waa réew mi ngir moom réew mi fa ñu toll nag sore na ñu nga dëkk sàngam nga gis naa ne mu sori amula sikki sàkk ci li ñu la wax ndax ki la ko wax dëgg rek la lay wax waaye teew gi nga xam ne teew na ko ci sa xol sori ga mu sori googu dana woyafal li nga tiitaange gi nga xam ne moo waroon a am ci sa xel waaye boo xamee ne bii mu ngi ñëw di jege si ba mu wóor na leen ñu ngi ci bunti dëkk bi te lee ñu agsi ni nga xamee woon ne kat ab xare ngi jëm ci fii te la ñuy def xam nga ko loola yokkuwul na nga ko xamee woon na nga ko gëmee woon yokkuwul waaye gën naa jege naka noonu kon li nga xam ne dig nañ ko doomu aadama yëpp nga xam ne luy ñëwi la ba ci dee gi nga xam ne ci suñ kanam la nekk te xamuñu tey la xamuñu ëllëg te kenn ku nekk leer na leen ne da nga ko def day mel ni ci yow lu sori goo xam ne sa ngëm gu woyof mooy tax doo ko seenu mukk tey doo ko seenu ëllëg yaa ngi am mébét yoo xam ne day jëm fukki at ak di jëm ñaar fukki at yaa ngi jëmbat garab yoo xam ne da nga ko fas yéenee jëriñoo te balay meññi dana toog ay at yu yàgg nga xam ne kon yow sa ngëm fi mu toll moo di dee gëm nga ne dana ñëw xam nga ne mukk du jaar da nga ca jaari waaye sore na ci sa xol na nga gën a jaamoo yàlla na nga gën a xalaatee li ñëw ci sa kanam na nga gën a bari la sa topp yàlla na nga gën a bari la alquran na nga gën a bari le waxtaane yàlla ak fekke waxtaan yoonu yàlla muy seesal sa xol naka noonu la loolu di gën a jege sa xel ba day mujj nga noo boo noyyi defe ne du àgg dee jege ci sa xol donte sori na la nga xam ne da nga gudd fan loola ci itam dafa lay jege ci sa xol ba nga xam ne foo toll yaa ngi koy waajal boo xam ne bu ñëwoon ëllëg itam du la bett naka noonu itam cofeel noonu la demee bu fekkente ne dafa am lu ñëpp sopp ñu ne mu nga ca kër gële nga dox ba sonn aksi ñu xamal la ko muy loo xam ne li njëriñ lu bari la nga ne ah man de waaye loolu daal wala diw moomu daal sopp naa ko lool ku koy yàgg mi ba te gis laa waaye nag fi mu ne dana sonn loo xam ne bu ñu doon coono bi danaa dem seeti ko keneen ci sa wet moom sonn na ne yow moo ngi yow a déggandoo xabaar bi waaye nee na ah wax dëgg yàlla sonn naa lool waaye diw daal mënuma koo bañ a gis li may sonn faw ma jóg xam nga ne kooka moo la ëpp cofeel kooku itam ki ci tegu nga xam ne dafa ne ba mu déggee rek ñu ne diw sàngam mu ngi ci dëkk bi coono bi mu sonnoon bépp daf ko dal di fàtte dal di jóg dem wala nga xam ne àggul foofu waaye tëdd na tëdd ay nelawam yàqu nga xam ne fu mu toll mu ngi xalaat diw moomu ngir bëgg koo gis ngir texe gi nga xam ne séenu na ko ci ak ci moom joxanteeg moom loxo mu tëdd ay nelawam yàqu muy yew di ko xalaat di nelaw tuuti di yew ba mu yàgg mu jékki-jékki jóg sol mu ba mu dem kooku itam ki ko ëpp cofeel mooy ki nga xam ne mooy ki ma njëkkoon wax léegi ba mu ko déggee rek mboolem lu doon nelaw dafa naaw lu doon coono daf ko dal di fàtte mu dal di ne bëri dal di jóg dem dogale kooku noonu kon la cofeel ëppalantee itam ci yàlla naka noonu itam leen ngëm ëppalantee ci li nga xam ne ñun ñëpp gëm nañ ko waaye kii ko gën a gëm mooy dem ba dutu ko mën a muñ nga xam ne daf koy jaral yàq léppam wacc léppam ngir loola topp ko kooku nag mooy borom texe gi nga xam ne du am benn tiis ki nga xam ne moom bi mu déggee mbir mi rek dafa dal di amatul jàmm dal di wacc coono bi mu mën koo muñ nelaw yi mu daal di koy fàtte daal di jóg dem mooy ki nga xam ne dara ci texee di amu ko maanaam du sonn du ci sukuraat du ci bàmmeel du ci taxawaayu bis penc ba du amum tiit du am dara mooy kooku nag ba mu daataan àgg foofu dafa yàgg xalaat di xalaat njëriñ li nga xam ne moom la ko kooku di jëriñ di seet di texe gi nga xam ne bu dajeeg moom noonu la koy texee bi nga xamee ne gisu ko nag li koy yoot nga xam ne ay musiba la di xalaat ci musiba yooyu noonu mu tiise di xalaat ci ñàkk boobu ak fitna jooju nga xam ne moo ko fas yéenee dal bu ci yàggee xalaat day mujj dem ba nga xam ne loolu daf koy fàtteloo lépp loo xam ne lii doon na ko tënk ba di ko tee dem loolu kon melaw xol mooy doon melaw yi nga xam ne ci la nit ñi rawantee ci la texe yi ëppalantee loolu ci cofeel bi nga sopp yàlla ci cofeel bi nga sopp yonente bi ci cofeel bi nga sopp sëriñ bi noonu la demee naka noonu itam jëmm ji nga xam ne yéen a tolloo lu ngeen am yéen a tolloo itam situation yéen a bokk ay soxla ñu ne la nangam jii de nangam a koy tax am yow ñu ne kenn ku nekk la nga mën na nga ko yëkkati yow nga yëkkati fukki dërëm ci yëkkati junni ci yëkkati fukki junni te fekk yéen a yemle képp lu ngeen am yéen a tolloo ay soxla la ngeen bëgg it yéen ñaar ñëpp bëgg ngeen ko waaye gën bëgg gi mu la ko gën a bëgg moo tax mu ëpp la lu mu mën a def gën laa nangu kooku itam wet boobu la rawe ndax jëf yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëf yëpp jëf ju nekk bànneex lay doon yomal xiyam te benn bokkuli ci ak moromam am na jëf yoo xam ne la mu lay jëriñ beneen jëf mënu la koo jëriñ am na jëf yoo xam ne la mu lay fankal benn jëf mënu la koo fankal moo tax daañu baax ñi ñu xéroon ci jëf ji mu mën a doon rek ñu di ko def ñooñu nga xam ne dañu leen a yaroon ñu am xam-xam boo xam ne bii fu xam-xam di àgg na fa am yarute boo xam ne bii fu yarute àgg na fa janloo di gis sëñ Tuubaa bis bu nekk wala weer wu nekk wala at mu nekk da nga xam ne ku demee noonu nga di ko xool rek
dañuy raxas say bàkkaar di yëkkati say daraja ba nga fay jóge ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na saaba yi ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee kon da ngeen di saafonte ak malaayika yi di nuyoo ñoom fu ngeen toll naka noonu képp koo xam ne àgg na ci martaba xutbul xawsu boo ko dee xool bàkkaar yi nga amoon dañ koy far ba nga fay jóge boo fa jógee da nga toog diir bu yàgg kenn dootu la bindal bàkkaar bu fekkente ne nag gis gi nga koy gis bari na xool gi nga koy ko xool bari nga di ko liggéeyal donte bu fekkee ne bokk nga ci ñooñu nga xam ne dañu ne laabuñu ba duñu dem àjjana mukkit loolu mën na laa laabal ba nga xam ne kon yow boo bokkoon ci ñooñu da nga dem àjjana ni nga xamee ne itam toogaay bi ngay toog moom gis nga koy gis noonu la lay tërbiyaa itam di raxas ka ayi bi xol di la xiir ci yàlla di la xëcc jëme ci yàlla di la jafeelal lépp lu bon ba nga xam ne day mujj foo déggee lu bon da ngay tiit foo ko nit waxee da ngay tiit doo ko xalaat ci say xel doo ko jëf mukk ci say cër noonu nga xam ne melo woowu nga àgg nga xam ne moo di melaw dayob texe doo ko doyloo ndax am na jëf yoo xam ne bu fekkee ne keneen mel na ne yow ci melo woowu ba noppi di ko jëf te jëfuloo ko dana la ko rawee da ngay àgg foo xam ne doo bëgg jënn jëm raw la ba tax na doo wacc jënn jëf mu raw noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirina nekk na di taxaw di julli ba tànk yi newi te xam ngeen ne jihaar mooy jiite jihaar yëpp mooy indi jihaar ci adduna benn jihaar nekk day nekk ci kanam saxaaba yi lu noon bi ëpp doole ci nit ñi mooy nekk ci féetal noon bi dox ci benn ci nit ñi ak noon yi nga xam ne xiis bi natt bi ak mara bi ak coono bi lépp moom ci nit ñi ci yem am na bis gën màkka nga xam ne gëleen yi ñuy war doyul dañ koy moomante mu am ñeneen ñaar ñoo xam ne day moomante ñoom duñu doxe bu kenn ci waree dox ba mu yàgg kooku war keneen war bi nga xam ne moom war na ba bëgg a wàcc ñu ne ko yonente bi yow kay mën nga noo bàyyi nga war nunu dox mu ne leen déedéet gënu leen maa dàqu leen maa dox te gënu leen maa soxla yool nga xam ne kon yool lu waay àgg ci yàlla lu mu bari bari tuyaaba xeebul dara ndax dara du fa doy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa neewoon dugg naa àjjana waaye àjjana ne bu ma dugg rek dégg tànku Bilaal mu jiitu ma mu ne Bilaal ana lan dama jiitoo àjjana Bilaal ne ko man de aw ma lenn lu may def loo xam ne lii jullit ñi duñ ko def xanaa lenn waxtu xam naa ne de waxtu sama njàpp tojee rek ci àdduna danaa jàppaat te waxtu ma jàppee bala maa toog danaa julli ñaari raka mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana waaye àjjana jan la nañ seet jan àjjana la mooy àjjana ji nga xam ne looloo koy mayee la ndax àjjana ju nekk maanaam xéewal bu nekk ak bànneex bu nekk ak jëf ja nga xam ne moo koy mayee jëf ji koy mayee boo ko jëful keneen jëf ko dana la ko rawee bu fekkee ne raw nga ko ci yeneen wet itam mu rawee la ci wet ji bu fekkee ne nit ku xam yàlla nga te ku xelu nga da nga ragal raw boobu mu la raw nga bu ko defee da nga tax nga jëf joojee muy jëfit ni nga xam ne noonu la julli bare tuyaaba li muy bari bari tuyaaba koor am na tuyaaba joo xam ne julli amu ko maanaam fayu yomal xiyaam bànneex bi nga xam ne moom la koor di jox am na bànneex boo xam ne bànneexu julli joxewu ko am na bànneex boo xam ne lu dul jihaadu nafsi wala jihaadul ayni moo koy joxe leneen mënu la koy jox lu dul loolu le te nga xam ne bu fekkente ne jullit bi am na farluk jëf ju ne mu bëgg koo jëf dana nekk yomal xiyaam koo xam ne kii buñ koy séenu ni ñuy séenoo biddiw yi ci kaw asamaan guddi lañ koy séenoo ndax tiim goo xam ne tiim nañu ko ndax bari jëf yu bari yi nga xam ne moom lay jëf kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamle na bari jëf yi nga xam ne jëf bu ci nekk am na lu mu jël ndax nee na am na si jëf yi jëf joo xam ne am na bàkkaar boo xam ne dara du ko faxas dara mënul tax ñu baal la ko lu dul jëf liggéey ngir loo dundale sa njaboot ba tax na Sidina Omar nee na soloon daal li weñ di dox ci yoonu yàlla ba mu ràpp nee na di liggéey lu mu jox njabootam moo ko gënal ci tuyaaba ak ci barke nga xam ne kon jëf yi doomu aadama bu bëggee ëllëg ñëpp di ko ñee du xeeb jënd jëf ndax lépp lu baax am na fu mu féete wet bu mu féete nit ki te beneen jëf mënu ko fee féete naka noonu nekk sax dëkk ak nit ku baax sax muy jëf jooji muy jëf di jeexital ci sa xol nga di ko ñee sax am na bànneex bu mu lay jox yow ma am na bànneex bu mu lay jox ci bàkkaar da nga am bàkkaar boo xam ne sax li koy saafara du lenn lu dul am na jëmm yoo xam ne da ngay dox daje ñoom wala nga bokk ak ñoom ñam wala nga ànd ak ñoom julli moo mën a far bàkkaar boobu am na daraja joo xam ne lu dul yërmande yàlla ngërëmam moo la ko mën a jox te ngërëmam mën na amee ci nit ñi la gën a bare ndax jaamu ga ngay jaamu ba suñu borom gërëm la dana jafe ndax ñi la dàq jaamu rek ñoo fi nekk waaye jëf ji ngay jëf ba suñu borom gërëmale ko fi mu gën a gaawe ci waa joo xam ne waaye yàlla la nga di ko jëf ci moom ndax suñu borom dafa bari yërmande dafa yërëm jaam ñëpp jaam ba gën a suufe la yërëm te naka noonu jaamam yi itam ki ko ci gën a jege mooy ki ci ëpp yërmande ki ci gën a fonk itam waaye yàlla ndax yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam di dox suñu borom ne yow day li ma la defal bari na waaye yow loo ma sa defal dafa jaaxle ndax jaamu yàlla gu mu tudd rek suñu borom ne ko loolu sa bopp nga ko defaloon ndax da ngaa xam ne ak paye ngi ci ba mu jaaxle ba xamatul lu muy wax mu ne suñu borom kon xamal ma loo xam ne lii bu ma ko jëfee yow dong laa ko jëfal mu ne ko mooy nga fekk waa joo xam ne sama waay la nga jëfal ko loolu mooy li nga ma jëfal ndax bëgg gi ma bëgg rek a tax nga bëgg ko kooku loolu mën nga ko jëfal mën nga dimbali ci xaritoo gi ma xaritoo moom ak bëgg gi ma ko bëgg nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala li muy joxe te di ko aj ci charte yi nga ci xam ne ci la ñu aj jëf yi gën a doon muy aju ci nit ñi loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi nga xam ne jóg na jëm ci boromam ba jub boromam suñu borom daf koo xamal ne ko dama lay tegtal ki nga xam ne moom ngay àndal soog a ñëw ci man mu di rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne dalla ni allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi
ba nga xamee ne nag ànd naag Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraja yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam la àggee ci suñu borom loolu moo tax suñu borom tabe ci moom tabe goo xam ne ku àgg ci moom te àndul ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam du la ko jox ko loo xam ne ku ñëwul noonu du la ko jox loolu la ko waral yërmande ak bëgg bi nga xam ne moom la ko suñu borom bëgg fonk du ko fëgg ak fonk ak yërmande ji mu ko yërëm moo tax mu bëgg mu ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ko defee mu boole daraja yi rasulullah ak daraja yi moom sëñ Tuuba ci kanam mu yàlla ndax tabe gi nga xam ne moom la suñu borom tabe nga xam ne bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ko mën a yëkkati ndax maqam rasulullah sallallahu alayhi wasallam du feeñ ci jaam ñi lu dul yemal xiyam bu keroogee bu ko suñu borom feeñalee suñu borom ci boppam dana bépp ba xaqataay ba nga xam ne ñëpp daañu dégg baatam ngir sopp gi mu sopp rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba tax ne kon waxtu wu teewee fi moom dana ràngoo yére yi tabe goo xam ne dana tabe ci bis boobu tabe goo xam ne du ko tabe ci beneen bis kon bi nga xamee ne sëñ Tuuba suñu borom tegtal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ànd ak moom ba àgg ci moom taxul mu yem foofu ndax nee naa nit lépp xir koo xam ne kii dara mënu koo doylul naan géej gi du ko tax a màndi bu fekk képp koo xam ne kii aju na ci yonent bi ak nu mu ci ajoo mu liggéeyal la ba am sa ngërëm boole ko ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi wàcce ko te liggéeyal Abu Bakar Siddiq Omar Ousmane Ali ak mboolem saxaaba yi liggéeyal itam mboolem xutbul xaws boo xam ne bii daañu la askane ci yonent bi ne sëtam nga liggéeyal itam ñi nga xam ne ñoo fi sos ngir yi nga xam ne mooy ngiri shariatul islam kenn ku ci nekk itam mu liggéeyal la ba nga xam ne kenn ku ci nekk la nga amee woon suñu borom yëkkati ne ko jox ko ko booleeg la mu amoon moom ci boppam loolu moo tax mu riche goo xam ne gii dana néew nit ku ko riche ndax fort ci yàlla bari na waaye fort riche mooy li jafe bi nga xamee ne nag moom ci boppam suñu borom daf ko may di ko may ba may ko xeeti may yoo xam ne xamuñu fenn fu mu ko mas a mayee boole ko suñu borom sant mu ne illa yaqadillahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini te loolu waxu ko ngir wane boppam ndax wane boppam gi nga xam ne moom la ko suñu borom sant ngir mu jëriñ doomu aadama yi ngir ñi mu bindoon ñu war a texe te seenu texe ci loxoom dong la nekk te budul loon ak moom ñu dem safara ñooñu yërëm gi mu leen yërëm moo tax mu wax loo ko loolu mu wax moo tax mu sant ko mu wax yooyu nga xam ne bu ko waxee doomu aadama yi xam ne kii kat mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf ñu jaaree yàlla foofa bu ko defee suñu borom nangu seen jëf ñu texe mu ne kon jaam bi war na xam jëf lu mu doon yàlla moo koy tax a am doole moo koy tax a am kattan boo xam ne gii dana àgg fu jëf di àgg waaye jëf ji bu ko yéene lalee ba nag borom bi mu koy jëf ragal yàlla xam ngeen ne benn pepp ci jëf yi ku ragal yàlla moo ëpp doole ay angaar ci jëf yi ku ragalul yàlla ne kooka yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu yebal Muaaz ibn Jabal Yaman daf na ko ragalal yàlla dëgg boo ko defee lu tuuti ci jëf dana la